waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo Ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak juróom fukk ak benn numéro 251 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ci ay xaritam ñi ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon ci jikko nga soxla dara keneen soxla ko nga gënale ko maanaam nga fob ko jox ko wala nga bokk kook moom te fekk yow it ku ko aajowoo nga ñuy fàttali rek lan moo tax ñuy jàngat jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di ne bu dee ne dañoo bëgg xaritoog borom bi tabaraka wa taala jikko yi yàlla gërëm mooy yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon moom la yàlla gërëm kon buñ ko melee rek buñ nuroog moom ay jikko rek léegi yàlla daan ñuy gërëm buñ wuteeg moom ay jikko nag ba pare ne dañoo bëgg xaritoog borom bi lool moom ci nax suñu bopp lay bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko bi jotoon nañoo tudd ay taxawaay yum ci amoon ci num ko doon defe ba tey ñu continuer ci loolu Jaabir ibnu Abdullah radiyallahu anhuma dafa wax ne ñoom ca bañuy gas pax moomu muy xandaq am pax la moo xam ne mu yaatu la moo xam ne dañ ko doon gas di ko wërale Madina ngir noon ya buñ ñëwee di attaquer duñ am fuñ jaare ba dugg loolu ci xaswatul ahzab la amee woon nee na ñuy gas bu mu jàgg ñu taseeg wenn xeer woo xam ne wu tar la maanaam woo xam ne mënuñ koo màbb ñu daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ko koy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom mooy wàcc maanaam mooy wàcc jànkonte xeer wi nee na bi mu wàccee bi mu jógee biiram mi ngi ko yeew ndax dafa xiif maanaam fob aw xeer teg ci fob ab leneen yeewee ko xeer woowu nee na ñu toog ñetti fan yoo xam ne lekkuñu dara booba jamono yi ak ñàkk la taseeloon nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di jël pikk ba daa di dóor xeer wa rek xeer wa daa di nooy ba mel ne ab beeñ boo xam ne du beeñ bu dëgër sax waaye beeñ boo xam ne bu bàyyi la mu ne fa aada katiban ahyal aw ahyam
mooy beeñ boo xam ne bu dëgëratul jàppantewul lool. nee na ma ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ma dem ci kër ga. Jaabir moo wax lool. nee na ma ñëw ci sama soxna ma ne ko man daal gis naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne mënatuma koo muñ, mooy ab xiif. xam nga ne xiif bay takk aw xeer ci sa biir, ndax am nga dara lu nekk foofu? soxna sa ne ko yor naa fi daal sha'ir ak aw béy wu jigéen. sha'ir lu mel ne saaru bele lay doon, wala mooy bele sax, moom lañ naan bele, nga xam ne ci la ñuy defaree mburu ak yu mel noonu. nee na ma daal di rey béy wu jigéen wa, bele ba ma daal di koy dëbbu pour war koo def mburu. nee na ñu daal di fob yàpp wa def ko ci cin la, mu tàmbalee ñor. ma ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na fekk kin la ma nga ca kaw taal ba, mburu ma yi tàmbali na di ñor. nee na ma wax ko ne ko yow yonent bi, as ñam de yi laa yor fee woo xam ne dama bëgg yow ak benn waay rek wala ñaari gaay ngeen ñëw lekk ko. yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ñam wi nu mu toll. nee na ma daat ko koy tuddal. mu ne ma loolu de lu bari la, lu teye la. daan ne ma waxal soxna sa ne ko bu mu yëkkati cin la wala mburu ma ca kaw forne ba, maam na bàyyi yépp ñu nekk ci kaw taal ba ba ma dikk. nee na yonent bi daal di wax woote, daal di ni jóg leen. muhaajiruun yi daal di jóg ak waa Ansaar, mooy mbooloom yépp jóg. ñu daal di ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. bi mu ñëwee nee na soxna si daan ne ko, moom mu dugg ci, moom Jaabir daal di dugg ci soxna sa daan ne ko yow dey yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ñëw na andi mbooloo ma yépp, indaale na waa muhaajiruun yi ak waa Ansaar yi ak ña ànd ak moom ñëpp ñëw nañ daal. soxna su ne ko ndax laaj na la? nee na mu ne ko waaw. maanaam laaj na la ndax ñam wi bari na wala déet? mu ne ko waaw. nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax mbooloo mi ne leen dugg leen te bu leen nag di xat-xatloo, maanaam dugg kenn par kenn. nee na mu daal di jël mburu ma di sàkk ci mburu mi di ci def yàpp di séddale, waaye heure bu sàkkee bay séddale day tëjaat cin li. noonu nee na noonu la continuer di def ba ñépp suur, te ba tey sax lekk gi des. mu ne ma lekkal ci lii te nga joxe ci waat adiya, ndax kat nit ñi fi mu ne nii dañoo toll ci waxtu xiif. xadis bi saxi mi ngi ci saxiixul Buxaari. xadis bu yéeme la waaye bu daw yaram. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xiif ba àgg ci takk ab biiram, foog biir bi takk ci xeer ndax xiif bu metti. ànd ak loolu ñu woo ko ci ak lekk goo xam ne biñ ko waxee nam toll moom xam na ne lii boo demee moom dong mën na koo jeexal, wala boog lu mu bari mook benn waaye mën nañ koo jeexal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon a rocc ku mook benn waay booba wala ñaari waay rek gën jaa bari wala ñett, ànd ak ñoom dem ci kër saxaaba ba lekk ba suur daal di ñëw toogaat. moo ne bu ko defoon dey dara nekku ci, parce que moom dañ koo woo rek, te nit buñ la wooyee sañ ngaa wuy ji. ñeneen ñi woowuñ leen, te mën naa am sax yëguñu li xew parce que kii da koo déey. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yërmande ja ak bëgg gëm bëgg a bokk ak saxaaba yi lépp lu mu am, mu daal di woote na ñëpp jóg ànd ak moom ngir war a lekk ji lii mooy benn béy wu jigéen woo xam ne moom lañ togg.
ak mburu mbooloo mooma yépp jóg ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dem bañ demee yàlla daal di feeñal luy wane ni kii di ab yonent la mooy mu daal di def barke ca lekk ga ba ñoom ñépp ñu daal di lekk ba lekk ga des ñoom ñépp ñu lekk ba suur bam des ba moom soxna sa ak borom këram mën a lekk ba jëlaat ca sax di ca joxewaataat lii muy barke bu rëy bu yonent boo xam ne yàlla moo ko defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca lekk googee te lu mel noonu histoire bu mel noonu it amaat na Anas ibnu Malik radiyallahu anhu di ko nettali nee na Abu Talha dafa wax Ummu Sulaym mii mooy yaayi Anas Abu Talha nag Anas doomi jiit léem la woon ne Anas Malik mooy baayam waaye Malik mu joon na yoratul Ummu Sulaym Abu Talha mii moo ko yoroon nee na Abu Talha dafa waxoon Ummu Sulaym ne ko man de dama dégg kàddu gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu doon kàddu gu néew doole kàddu goo xam ne damay xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xiif ndax dangaa yor foofu dara Ummu Sulaym ne ko waaw nee na mu daal di génnee ay mburu nee na daal di génnee ak muuraay goo xam ne ci la muuree lenn ci mburu mi li ci des mu muuree ma ko man xam ne mburu mi ni ma ko boqee nii mu muuree lenn mburu mi li ci des mu muuree ma ko mu mel ne ku ci kaalawu noonu nee na mu daan may yónni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba ma demee ma fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca jàkka ja moom ak nit ña nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma moo ndax Abu Talha moo la yónni ma ne ko waaw mu ne ma ndax dalaa yónni aw ñam ma ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di wax ñi nekkoon ak moom ne leen jóg leen nee na mu daal di départ moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Anas nee na ma départ jiitu leen ba ma ñëw ci Abu Talha ma daal di koy xabaar Abu Talha daal di wax yaay Anas ne ko yow Ummu Sulaym yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw na andi na nit ñëpp it te ñun de amuñu luñ leen jox Ummu Sulaym daal ne ko yàlla ak ko yonentam daal a xam Abu Talha daal di départ ba àgg ci yonent bi daal di taseeg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw mook Abu Talha ñu ànd biñ agsee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne yow Ummu Sulaym andil li nga yor mooy lekk gi nga préparé andi ko Ummu Sulaym daal di andi mburu moomee mooy moom joxoon Anas mu jël ko andi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Ummu Sulaym andee mburu mooma dafa jëlaale benn ndab loo xam ne dañ ci daan def lu mel ne lem ak diwu ñor mu daal di koy nal nii ba la nekk ci biir mën a doon idaam nga xam ne dañ koy mën a boole mburu mi di lekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di cay ñaan lam ca bëgg a ñaan daal di wax ne digalal fukk ñu ñëw ci ñim àndal Abu Talha daal di digal fukk ci ñim yonent bi àndaloon ñu daal di dugg si fukk yooyee bañ agsee ñu lekk ba suur daal di génn yonent bi waxaat ne ko digalal fukk ñu duggaat mu daal di digalaat fukk yooyee duggaat lekkaat ba suur daal di génn mu ne ko waat digalal fukk mu daal di digalaat joxaat ndigal ci fukk ñu dugg si ñooña duggaat lekk ba suur daal di génn mu ne ko waat digalal fukk nee na noonu la gaayee def ba ñoom ñépp ñu lekk ba suur te nee na ñi ngi tolloon ci juróom-ñaar fukki nit wala juróom-ñett fukki nit noonu lañ tolloon te ñoom ñépp lekk nañ ca mburu moomee ak idaam boobee ba suur
këll xadis boobu yéen mi ngi ci sahih Bukhari ak sahih Muslim fii boo dee xool kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Anas andilee lekk ga mu xool ko xam ne lekk gii de bariwul loo xam ne ay mburu rek la manoon naa jël mburu ma lekk ko moom dong wala moog benn waay wala ñaari waay waaye da ca yéene mbooloo ma yépp ba looloo waral mu daal di wax mbooloo mi yépp ne leen ñëw leen ngir ñu war a bokk lekk googa mu daal di ñaanaat borom bi tabaraka wa taala barkeelal ko ca ñaan nga nangul ko ñaan nga ñam wa di fulu ñuy lekk muy des rek par fukk di lekk ba muy des yu mel nii nag dafa am ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan ci ak lekk wala ak naan mbir ma bari lool di dem rek maanaam ba mbooloo ma yépp di ca lekk rek ak di ca naan loolu amoon na beneen histoire boo xam ne seen soxna soo xam ne ab yéefar la mu yoroon ndox fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak saxaaba yi ñuy tukki biñ ko gisee mu yor ndox ñu andi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca ndox mooma jox na ñépp ñuy naan di naan ba di tànq ba doyal te bañ paree ndox ma mel ne dara jógewu ca ñu dajaleel ko ab dundu moom soxna sa jox ko boolewaat ko kum ndoxam jox ko mu dem nga xam ne naan nañ ñoom ñëpp ba màndi ba tànq te am ndoxam mel ne dara jógewu ca ba pare ñu dajaleelaat ko ab dundu jox ko booleel ko ku mu dem booleel ko loola mu dem loola kon muy lu ama am solo muy wane ne it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni loolu daa bokk ci ay mu'jizaatam mooy mbir yu mel noonu loolu yi nga xam ne yàlla daf ko koy dëgërale di wane ne kii de ndaw la loo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko yónni yooyu nag mu'jizaat yooyu yu bare la ba nga xam ne boo ko doon boo ci bëggoon a waxtaan man nga cee dem lu yàgg yi doon feeñ noonu ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne day yàlla moo ko dëgërale di wan ne kii yàlla moo ko yónni kon jikko ji la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoroon waaye gis nga mi ngi ci doon yar saxaaba yi boo gisee yi yépp moom yonent bi jikko ji yor na ko waaye mi ngi wanaale saxaaba yi ne leen nii ngeen war a mel mooy li ngeen xam ne yéen dong bu ngeen ko lekkoon man ngeen ko jëfandikoo mu jeex te aajowoo ngeen ko waaye ka dem leen bokk ko seeni moroom looloo tax nag saxaaba ya noonu lañ ca daal di yaroo ca jikko jooja looloo tax ci dars bii di ñëw insha allah danañ ci tudd lenn ci ay saxaaba jikko ju mel nii ndaka lañ ci yaroo woon ndaka lañ ko doon defee ndaka la leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yare woon ba nga xam ne ñoom it ñoo ci raw nit ñi subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا